gis nañ tey dem ba tey ñu ngi gis ne bi président Macky Sall ne topp leen président Amadou Ba gis nañ ñoo xam ne ñu ngi jéem a saltel di jéem a xajamal fii benn ministre mënu fi jéem a saltel fii benn DG mënu fi jéem a xalamal fii kenn mënu fi saltel barki alxuraanu karim te duñ ko nangu fii kenn mënu fi tilimal nag jàpp leen loolu ak ku mënti doon balaa ngay def lu ne war nga mën a xalaat waxtaan ak sa njegenaay xam ne président Macky Sall moom moo soxla kon delloo leen ko njukkal bañuñu kenn dem mais kuy dem xaaral ba yeneen ak si ginnaaw mais tey ji président dafa ñëw ne nañ ko jàppale nañ jàppale Amadou Ba kon ngir yàlla walaay rasul ak ku mënti doon candidat bu ñëwoon tey ne da ngay bokk delloo si sa xel. kon tey président Macky Sall yéen bu leen taamoon ak kum taamoon tey ci yéen tey bu taamoon Mame Boye Diao dañ koy topp tey bu taamoon Aly Ngouille Ndiaye dañ koy topp tey bu taamoon keneen ak keneen dañ koy topp mais Amadou Ba la taamu bàyyi leen lépp li ngeen def ngeen delloo seen xel ñëw jàppale Amadou Ba ñu jëlaat palais bi ngeen toogaat ci palais bi defaraat seen toogaay dañ leen koy ñaan delloo si leen seen xel ñun kenn mënuñu jaxase de kenn mënuñu nax xam nañ lépp bu baax nag benn ministre nag mënuñu nax man Gaynde Macky maay wax ak yéen fu ne laay dem fu ne laay dugg ministre yi leneen lu ñu leen wax rek dañ leen di jéem a nax wala ñu leen jéem a lëbëjee non ñun lekk ñu million wu kenn kon am nañ droit wax ñun président Macky Sall rek lañ xam président Macky Sall rek lañ xam kon fu mu ñu xam loolu foofu la ñuy dem lu mu ñu def loolu la ñuy def comme ñu wax ne topp leen ko kooku la ñuy topp ñun xamuñu keneen ñun président rek lañ xam amul kenn ku yëkkati million am amul kenn ku yëkkati téléphone am may ñu ne ñu liggéey leen ci kon ñun ci président Macky Sall la ñuy focus amul kenn ku ñu dimbali amul nañ arrêté loolu am na ay benn yoo xam ne ndeysaan ñi ñuy jàppale benn ay ministres yoo xam ne ñi ñuy jàppale mais ñeneen ñu fiy ñëw di xëccoo gis ñu seen xaalis gis ñu seen dara mais am na ministres yoo xam ne macha allah foofu laa mën a tëjee rek